nañu ubbi waat suñu xol yi te xam ni kenn ku nekk ci ñun bu dee jàngkatu xasida nga yaa ngi jàng ñu di la apprécier ku nekk ci àddina di la teral teraanga ju ne kon war nañoo fexe ba kenn ku nekk ci ñun bu kuréel toogee yenn xasida yi la ñuy jàng murit boo xam ne nag jàpp nga ne su sa waa kuréel jàngut wala sa jàngkat jàngut dese ngaa xam xasida yi borom Tuubaa yi ñi nga xam ne dañoo sëgg ci araf yi di durus nga xam ne yëkkatiwuñu ñooy daanu di yëkkati seen alal di ñu ko jox jàpp na ñooy jàngkat yu di ñu teral te ñoom la ñuy def Sëñ Tuubaa rek lañ ko seeral daway àddina dugg ci kon nun ñii ñoo war a xoolaat suñu bopp nun duñu ay mbëri lamb du ñuy musique sain waruñoo bañante waruñoo te lii may wax lépp ci suñ biir nañ gorewaat suñu diggante ak Sëñ Tuubaa te xam ne defal nañu ci xasida yi teraanga joo xam ne kenn ku nekk ci ñun sa juróom-ñaari maam yaa ko ëpp aw tur ëpp ko barke midi la ñuy yeewu te kenn ku nekk mën ngaa joxe ab dépasse Sëñ Tuubaa defal nu melokaan yoo xam ne kenn ku ci nekk boo doon fanaanoo la gën a bon Sëñ Tuubaa dana la suturaal ba ku la gis jàpp ne ab sang moo ñaanee mu am kon nan suturaal suñu bopp te rafetalante suñuy diggante xam ne lii rek moo ñuy jariñ ci Sëñ Tuubaa man jànguma tey damay waxtaan sëñ Bay daa waxoon ne jàppal si xol bi defar ngir xol bii moo gën a far moo defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj te loolu mooy melokaan yii ñu am kenn ku ci nekk boo génnee ku la gis jàpp ne jikko yaarama nga ca yow te lenn ci yow ci ay jikko yaa ko war a defar te bu kenn jàpp ne yegg nga nee defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj sa kër lu jag-jag te sa xol tax répp lu bon lu tax nga gën kat fa yàlla yi mbaa mi ngonka ki xaj kon defar sa xol bi ba xol bi leer la rek a melax moo gën di wut néega ki sa gat yu fatt taraj bu mu tardeel suñu temps mënunoo naxante te mënunoo nax Sëñ Tuubaa nii nu mel ci biti bu ñu nekkee ci biir nanu ñuy mel nun ñii ni nu mel ci ak ànd ñoo raw ñu bokk ndaj ak bàyyi te lii rek mooy ànd bi Sëriñ Tuubaa ñaar daana ñëw ci moom mu ne leen yéen dana ngeen fonkante te taralante seeni kër ñoo dend ca àjjana ana lu leen mayoon loolu yërëm ni seeni xol ba xam ne li leen Sëñ Tuubaa boole kenn ku nekk yaa ngi defa njort ci seen ne yow ak murit sa moroom a ko am nga di ko ci seere waaye bu kuréel jàngee sàq dem mu mel ni ab soo dañ koy gis si ndaje yi mu mel ni dañuy def ay tis abok loolu andi nu fi nanu xam ne araf yi nga xam ne ñoo ngi ko daan jàng fanweeri at ci ginnaaw ba tey araf yii la moom la Cheikh Moustapha daan jàng moom la Cheikh Mamadou Fadel doon jàng bu fekkee ne dañu doon juddu te kenn ku nekk jàpp nga ne man ngaa jël Sëñ Tuubaa mi sa morom teg ko nële jël xasida yi teg ko nële wala du dib safaan nga wax ko ci moom te boo gisee ku la amal njariñ nga man koo tërbiyoo man koo wax loolee du dëgg nanu bàyyante xel te xam ne dara du nu jariñ ci Sëñ Tuubaa lii aw yoon la woo xam ne day tax suñu bëgg Sëñ Tuubaa di gën a am waaye nag daa am jikko yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ni comme ne ci yow te dañut ci yow na nga xam ne àgg ci yàlla dana la jafe te loolu mooy li Sëñ Njaay Xasida doon wax ànd bii nu ànd ci ñun mbooloo yaa ngi tas ànd bu ci am ñaar fukki at amatut ana lu waral loolu ay daraja ak bëggi àddina ak xaalis te kenn ku nekk ci ñun Sëñ Tuubaa defoon na la ci loxom ba bee waj'al yaminika sahaabin fi saqa maymunatan fi siddatin wa fi raqa nan gore suñ diggante Sëñ Tuubaa lépp ngi fi li ñu am ci teraanga suñu ndey ba amu ko suñu bàyyi amu ko kon naga lan sagalante Sëñ Tuubaa kenn ku nekk te nga dépasse te nga ordonnance te nga lépp ana luñ ko mën a sagalee mooy lan defar xol yi soppante bëggante ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh